Hello guys, mbaa defu leen dara dama bëgg a waxtaanee tuuti mooy tey lu ma jàng si job interview du job interview training bu ma demoon tey nga xam ne fañ lay jàngal nooy defee liggéey gardien xam nga liggéey gardien xaalis la fii bitim réew lu ci bëri nit ñi dañ koy def xam na yeneen liggéey yu ko gën bot si liggéey yu ok yi la bokk soo laa bëgg a jàng di ko def even though maa ngi dem collège léegi ñetti fan ci semaine bi bot dama bëgg a jàng loo noonu te dama ko war a jàng ñetti fan ci semaine bi ngay dem ci office bi yeneen ñaari fan yi nga jàng ko ci kër gi bot ñaari fan yi nga xam ne dew ma collège yàlla baax na ba ñetti fan yi nga xam ne dew ma collège ñetti fan laay dem collège ci bés si semaine bi waaw ñaari fan yi ma demut bokk na ci ñaari fan yooyu noonu ne moom laa war a jàngi fële ci semaine bi ñëw nii xaw ma nag beneen semaine bi ci topp bi ko jigéen ñi moo doon wax ne bés yi dañuy wecc waaw waaye wax na ma ne talaata moom by force nga ñëw te talaata dañ koy jàngi collège ak alxames ak àjjuma talaata alxames ak àjjuma laay dem collège pour jàng àngale bi may def nii àngale mun naa wax te mun naa bind mun naa riid bot jàng pour mu gën a nekk ci kaw ba pare also di jàng computer ak jàng yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ la koy jàngal customer service ak présentation ak yeneen xat bi yëpp laay jàng bii nii moo gën a kawe beneen course bi ma pare noonu soo dama soxla course bi moo tax bot su fekkee métti na ba métti mun naa ma bàyyi course bi bot ñaanal leen ma dama bëgg a commencé continuer ñaari yëpp bot su méttee métti mënumaa boole course bi ak training bii nii wala mënumaa boole course bi ak liggéey su ma paree training bi kon xam naa damay bàyyi course bi ba déwén bi ko bàyyi foofu ma def training bi su ma paree incha allah ma continuer liggéey gars yi soo paree dañ lay jox liggéey si saa si su ko defee ma liggéey dajale xaalis ma mën a tuxu bu ko ne ma war a tuxu fu ma dëkk nii fu ma xaj bi attaqué nii just police yi jël nañ xaj bi waaye dama bëgg a tuxu daal building bi suma yaram bi mënatu koo nangu fuli te xaj yi dañu yàgg a sonal ñaari at ma xale yi fii just dama bëgg a tuxu daal building bi suma dëkkandoor bi dafay jaay and stuff just bëgguma nekk ak moom si building bi again ak expérience bi dama bëgg a tuxu soo ñaanal leen ma but lu ma jàng tey lu tax ma click vidéo bi ñaar laa jàng foofu noonu tey ok benn bi jànguma ko lu ma yàgg a xam la mooy ne man loolu yàgg naa ko wax si vidéo yi mooy ne ñun Afrique luñ bëgg a dégg mooy kuy xas nguur gi ak kuy xas jigéen ak xale ak di xas tubaab yi ne loolu moo tax di mënuñoo développe the west tubaab yi ñoo ñëw Afrique di jël xaw ma lan ba pare Afrique jigéen ñi bëgg ñëw sëy wala jigéen ñi nangam wala Afrique gune yi ñu ngi dorogu wala gune yi bëgg ñëw liggéey wala gune yi ñu ngi jaar yooni gannaaw ak nguuri Afrique dañuy développe loolu la nit ñi bëgg a dégg bot soo nekkee di wax pour ñun kenn bëggut a dégg loolu xam ngeen loolu noonu moo tax sax man nit ñi di ma def niñ may def just because maa ngi focus si ñun ñaata xat man leer na ma ak ku doon nit ku ne leer na ne ñun ñooy suñu année bopp boo xoolee suñu jëfin rek but loolu is another story waaye tey fukki nit sax lu ñëw matul fukki nit te loo xam ne nguur gi ñoo lay fayal course bi nga jàng ko boos bi nga dugg dem sax fañ lay delloo xaalis si boos bi nguur gi fayal la nga jàng sécurité ba pare ñu jox la sa baaj jox la sa lanceen ñoo lay applyal disclosure bi ñoo lay applyal lu ne ñoo lay applyal liggéey ñoo lay defaral sa CV pour nga xam liggéey ñoo lay defal lu ne ok soo pare ok ba yow daal ngay waaxu rek dem interview rek waaxu rek commencé liggéey ok bu si yàlla xande ñetti semaine la training bi di jël ok so te seen doomi réew mi ñëwuñ tey place bi ñëpp góor lañ xoon man rek maa fa nekk jigéen waaye lu fa nekk ci nit matul fukk te jigéen di mu ne juróom-ñeenti nit ñëwuñ ndax yaa ngi may dégg lu fa nekk ci nit matul fukk juróom-ñeenti nit ñëwuñ léegi benn niti Gambien mu fa nekkoon ak man ak benn niti Nigerian ak beneen nit boo xam ne fa mel ni ay naari Somalia yooyu naar yi xaw a ñuul yi mu ngi niroo waa Somalia ak ñeneenti tubaab ñëw ñëpp góor lañ nag bot seen doomi réew mi ñëwuñ jàng liggéey bii nii te liggéey bi fii ñu ngi soxla ñu bëri di ko def muy liggéey sécurité bi ngay taxaw di garder ñu ngi soxla ñu bëri di ko def fii jigéen bi sax wax na ko it's a high demand right now high demand mooy dañ soxla ñu bëri ñu ñëw di ko def te seen doomi réew mi defuñ ko te nguur gee leen di fayal pour ñu def ko jox leen sax boos bi nga dugg dem nga won leen ticket bi ñu delloo la xaalis bi ok te ba tey nit ñi ñëwuñ so again just li ma leen di wax saa wu ngeen waxee ne Afrique liggéey xamut nguur gi fañ war a defar ay factory nguur gi fañ war a defar lii kan mooy toog ci factory yooyu di ko liggéey fii sax liggéey factory seen doomi réew mi duñ koy def man liggéey naa factory fii before liggéey factory doo ci xam dara fay bu bon ba pare di yëkkati ay carton di defar ay bagage ba sa ndiggali damm liggéey factory fii biscuit factory ak stupid factory liggéey naa si biscuit factory bu nekk Side Hill fii before ay xat ci gannaaw dégg nga ko Afrique boo leen tabaxalee ay factory duñ fa toog di liggéey Afrique right now nguur gi du ne xamul liggéey de waaye doomi nguur gi ñu bëri du ñuy liggéey
pour nga dem xam nit ñooy train ñu nekk police wala nit ñooy train ñu def immigration wala nit ñoo xam ne jàng nañ pour nekk docteur nga employé leen ci lopitaan yi fa jafe Gambie xam nga Sénégal de Gambie pour ay docteur nekk si lopitaan bi du ne nguur gi fa ko bañ a def de fa xamut ñu muy jël laaj ko nguur gi bu dee may fen docteur yu muy employé ñuy liggéey moo xamut nit ñi ñoo du nangoo jàng ba nekk docteur te hôpital yi ñenn ñi fa ñuy wax ne hôpital yi baaxut suñ jàngee pare fa ñuy daw ñëw Europe mbala ñu wut sponsor ñëw Europe bi ko hôpital yi baaxut te fay bi baaxut fii sax Angleterre gii seen doomi réew mi ñu ngi daw fa ñuy wax ne fay bi baaxut te hôpital yi baaxut ñu ngi bëgg a dem ay Amérique wala ay Canada wala ay yeneen dëkk ay xaw ma naka Switzerland wala Amérique wala beneen dëkk aadi sax ma ko doon wax mu ne liggéey bu mu bëgg a def su magee ingénieur bu mu bëgg a def fii du ñuy fay dara moom Amérique lay toxu su pare so ndax Afrique mën naa développe nag ba raw dëkki tubaab yi Angleterre ak feneen non so yéen ñi ne si internet bi naan nguur gi développe tout moo tax Afrique gune yi du ñuy liggéey nangam loolu is just an excuse gune yi ñoo bëgg a liggéey that's the truth gune yi ñoo bëgg a liggéey dëgg la gune yi ñoom ñu bëri dund nañ pain ak trauma dañ leen di dóor di leen tocco di leen tuutil ba tax gune yi xam dépression xam stress that's true te loolu nit ko xam dépression xam stress surtout stress si dóor xale ak làmbatu xale wala ñàkk a jàng wala métital xale in général moo tax ma di ko xeex borom nit ko xam métit ba mu nekkee xale surtout métit bu yàgg surtout ay different métit nga boole ko ñaata xat soo magee yaay nekk sa ennemi bopp moo tax nit ku ñuul yu Afrique nit ku ñuul Afrique dëgg wala nit ku ñuul yu dund métit boo ko setee wala nit ku dund métit in général fay nekk ennemi boppam ak ennemi yeneen nit ñi parce que lu muy defee ne nit ñi sax loolu mën na koo indil xàq wala mën na koo tëj lu kaso waaye ba tey fa koy def moo tax may la ennemi boppam ak ennemi yeneen nit ñi muy borom xeet bu man xaw ma beneen dëkk de waaye Scotland gi ma ne nii si Angleterre Scotland fii ku fi nett nangu dëgg dana la wax ne la seen doom yu bëri duñu nangoo liggéey seen doom yu bëri ñu ngi si yu kenn xamut comme Afrique nu mu bëree ay drogue ay ñàkk a liggéey ay def lu la neex te Afrique du mën a développe ba raw fii so it's not all about Afrique nguur gi développe tuñ it's all about Afrique ñun ñoo ko xeeb benn ñaar ñun ñu nekk bitim réew ñooy def mel ni fii harjana la ba tax nit ñi duñ gëm Afrique te fekk ñun ñu bëri ñu ngi fi tey loolu moo tax ñu ñëw bi ko ni fi nekk dañ def ne fii harjana la ñu gëm loolu tax ñu ñëw te ñëw ne ñu gis ne fii du harjana fii pour nga xam fi ngay sonn ba nga sonn boo xam ne boo ko defee Afrique lu si bëri da nga barke that's the truth ba tey ni ñaa ngi toog fii naan déedéet Afrique boo sonnee doo barke Afrique fa naqadee barke Afrique lii di négatif te Afrique su ñàkkee woon noonu nu ko noonu doo dem ci dëkk Afrique bu mel ni Gambie wala Sénégal nga fekk ay gan fees fa del gan yooyu noonu toog fa di liggéey di meeg ay milliards su ko dëkk bi xamutoon duñ fa ñëw but anyway bitim réew bu ñu waree jaral dee wala sëye kuñ buggut wala def lu ne pour ñëw kon nag ne ñu jaral ñu wax dëgg gi pour Afrique développe comme maanaam dëgg yi may xeex mu Afrique bàyyi jikko ji bon ji muy def nga xam ne moo koy xalak muy ñàkk a jàng dóor xale tuutil xale ak jigéen sëy bu bon bi ànd ak jooy ak ñàkk a wax dëgg ak ñàkk a nangu dëgg boo leneen lu ma bëggoon a wax loo xam ne tey jàng naa ko si fu ma demoon mooy sooy hut liggéey sa CV bi nga xam ne moom nga xamee di ko hut liggéey nga ko war di update di ko wecc maanaam soo buggee apply ci compagnie bii maanaam soo buggee apply ci compagnie boo xam ne nangama nangam la ñuy def te yow sa CV bi ba nga ko doon def da nga just def yow sa liggéey history sa tur sa jàng history sa liggéey history sa nangam léegi sooy hut compagnie liggéey te compagnie bi xëy na li nga fa bind ne moom nga xam expérience wala liggéey bi nga daan def wala nangam wala li nga bugg a def wala li nga jàng xëy na ñoom bokkuñoo ak loolu li si gën a baax mooy wala su fekkee yow leneen nga daan def lu wuuteeg li ngay wut nii lu si gën a baax mooy nga war a edit sa CV bi nga ko war a defaraat jarul ngay bindaat yëpp jos yokk si wala nga wecci fenn jarul ngay jaxle because CV bi soo koy wecci di ko defaraat mën nga copy CV bi soo copy boobu noonu mën nga koo use pour beneen liggéey boo xam ne ànd naag loolu lu nga fa bind waaye beneen liggéey bi nga bugg ni tey te mbiram nekkut fii mbala fa xuuteeg li nga doon def fii li nga bind si CV bi da nga war a wecci some part si CV bi wala nga yokk mën ngaa yokk ne nangam bii laa jàng wala nangam bii laay liggéey wala nangam bii laa xam waaye nag man dama bugg a wecc ma ñëw ci nangam bii ngay def yow wala compagnie nangam bii li ngeen di def foo dama bugg a wecc jógee si lii ñëw si lii nangam ak nangam moo tax ma bugg a wecci maanaam nangam bi ngeen di def fa ma neex wala nangam wala suma intérêt la vidéo bi jeex na bot su ngeen buggee ma def si beneen vidéo explain lu ma jàng yëpp nga def ko bot mu ne loolu daf dee tax nga xam liggéey bi dan nga just apply noonu rek ak lu nga xamee sa CV bi rek loolu laa bëggoon ñu jàng si tey jërë ngeen jëf